الشيخ محمد المنتخى خليفة العام لطريقة أو لطائفة المريدية أيده الله ونصره حافظه الله ورعاه yàlla na fi yàgg lool te mu ànd ak wér ñuy ñaanal bu baax rakam ju baax ja sëriñ Sidi Mbàkke moom Cheikh Abdoul Ahad di ko ñaanal sëriñ Cheikh Mbàkke moom sëriñ Saliou waaye di ko ñaanal sëriñ Cheikh Ahmadou Mbàkke ibnu sëriñ Sohaybu Mbàkke ibnu Xaadim Rasul sëriñ Cheikh Ahmadou Mbàkke moom sëriñ Sohaybu yàlla na fi yàgg lool te mu ànd ak wér ñu nuy bu baax njabootu boppam gii fi nekk di tàmbalee ci nuyoo bi soxna Moominatu bint sëriñ Cheikh Ahmadou Mbàkke ibnu sëriñ Sohaybu ibnu Xaadim Rasul soxna moomi ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziyaar di la jox sa wàccuwaay yaag ñi nga àndal ñépp di nuyu bu baax sunu kilifa moom it di sëriñ Moustapha Mbàkke ibnu sëriñ Cheikh Ahmadou Mbàkke ibnu sëriñ Sohaybu di ko jox wàccuwaayam bu baax muy sunu sëriñ waaye di sunu xarit moom it ñu ngi koy ziar bu baax sëñ Moustapha ñu ngi lay ñaanal yàlla na nga fi yàgg tànd ak wér di nuyu baax Cheikh Modou Mourtada mi nga feggool ibnu sëriñ Cheikh Amadou Mbàkke ibnu sëriñ Sohaybu di ko jox wàccuwaayam bu baax di ko ziar bu baax a baax moom it muy sunu sëriñ di sunu xarit ñu koy ñaanal mu yàgg fi tànd ak wér di nuyu bu baax njabootu sëñ Thierno Diouf Lambaye gi seen wet sëriñ Sohaybu ñu ngi lay nuyu moom sëriñ Abdoulaye Diouf moom sëñ Thierno Diouf Lambaye di nuyu sëriñ Xaadim moom sëñ Thierno Diouf moom it di ko jox wàccu waayam bu baax di nuyu mbooleem dawaayir yi fi nekk yépp waaye di ñaanal sunu waajur wu tedd wi nga xam ni moo daan nekk ndoog sëriñ bi fii laata lii di taxaw
di Baye Gàmmu Sow ñu ngi ko jox wàccuwaayam bu baax ak mboolem njabootam gépp di ko ñaanal yàlla na suufu yërmande yees ci kawam di nuyu bu baax sunu waajur soxna Aminata Mbaw di ko ziar bu baax mook soxna Marème ak ñi fi nekk ñëpp di nuyu mboolem kilifa yi nga xam ne ñoo fi nekk jëwriñ Ablaye Cissé ñu ngi lay nuyu bu baax moom it muy sunu xarit di sunu wóolëre wu yàgg ak mboolem daayira yi fi nekk yépp mu mel ni lii day taw féex ndax yàlla daa dogal fii jamono tollu tembe lépp lu sëriñ Cheikh xewle man mii lay woo ma ñëw waxtaanal ko kon bu lii dogalee lii am ñu sàkku ci man ma def ko ak tey ni mu xatee lool danañ ci sawar lool ndax kuñ mën a waxtaanal sëñ Cheikh moo ñu ko gënal ndax fekk nañ ko fu sori fekk nañ ko saamali fekk nañ ko ci màggal Soxna Say fekk nañ ko Poroxaan te yooyu yépp day sàkku ñu yëkkati ay kaddu fekk nañ ko Gosaas muy bëgg ñu yëkkati ay kaddu di waxtaan ci sëriñ Touba kon sëñ Cheikh sunu waajur la sunu kilifa la sunu sëriñ la sunu yaakaar la te ñaan gim ñuy ñaanal ñu ngi koy gis bu baax a baax a baax kon dañ koy ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér jëwriñ Baba maa ngi lay nuyu du nuyu sëñ Cissé ak Cheikh Abdoul Ahad Amar ak mboolem ñi ngeen feggoon ñëpp Cheikh Abdoul Khader kenn ku nekk maa ngi lay nuyu turam ak santam mu mel ni tey jii xawma fan fu ne nit mën na faa nekk di waxtaane bés bii waaye waxtaane ko ci baas bii day gën a yomb ndax xam nga lu tax waa baas bii ku ngeen bokkal guddig laylatul xadar am ngeen ci laylatul xadar loo xam ne moom amu ko ci laylatul xadar xam nga lu tax képp ku mën a waxtaan ci laylatul xadar danaan inna anzalnaahu fi laylatul xadar ba mu jeex wala mu wax ni suñ borom dogal na weer wii ci la wàcce alquran wala mu wax ni weer wii suñ borom da cee farataal koor yaa ayyuha allazina amanu kutiba alaykum siyam kama kutiba ala allazina min qablikum laallakum tattaqun kon wooru kee weeru koor li muy jëriñ ci nit mooy mu ragal yàlla waaye it suñ borom dogal shahru ramadan allazi unzila fihi alquran weer wii ci la suñ borom wàcce alquran kan moo nekkoon alquran juróom jëf ci kaw suuf mooy rakk Cheikh Abdoul Ahad Mbacké ja ak Serigne Saliou Mbacké muy Serigne Souhaïbou Mbacké bàyyi Serigne Cheikh Amadou Mbacké moom Serigne Souhaïbou mën naa ni jëwriñ ku ngeen bokkal bés bii am ngeen ci ngañaay loo xam ne yéen rek ko am ndax lu tax jàmbaar ju ter Abou Madiyana Souhaïbou ci weer wii la gane àdduna muy juróomi fan ci weeru koor ci weer wii la gane àdduna muy bis ni tey suñ borom wax ni inna anzalnahu fi laylatil qadr wa ma adraka ma laylatul qadri laylatul qadri xayrun min alfi shahr tanazzalu almalaikatu wa ruuhu fiha bi izni rabbihim min kulli amr salaamun hiya tamatal fajar ñu dem ba ci fajar ga suñ borom jël ruu Serigne Souhaïbou Mbacké mu wuju suñ borom wuy bàyyi Xaadim Rasul kon Serigne Souhaïbou mooy dëgg-dëgg laylatul qadr loolu nag jagle la gu yàlla samp ci moom def ko ci moom baas yi ngeen doroonu ci réew mi yépp kenn ku nekk mën naa taxoon damay màgg laylatul xadr waaye saa maam ci bésub laylatul xadr saa maam juróomi fan ci weeru koor ci la gane àdduna bésub laylatul xadr ba fajar gi jeex Jibril jëm suñ borom ñu jël roowug saa maam soxna moom yow yaa ko sañ a wax wala sëriñ Moustapha wala sëriñ Mourtada wala ko yaakaar sëñ Cheikh Amadou Mbacké moom sëriñ Souhaïbou soxna moom yi kurul yéen sañ ta taxaw wax ni saa maam ci bés bii la génne àdduna kon bés bi day yàlla ci ñaar bi ci njëkk moo ñu fàttali ko alxuraan ndax alxuraan dafa rëy te dafa am doole te sëñ Tuubaa mi nu yaakaar lu mu am ci alxuraan la ko amee cheblaat sëñ Tuubaa mi nu yaakaar lu mu am ci alxuraan la ko amee moo waxal boppam ni rafa'naa alxuraana raf'an xafada man zaahu taqaddumi fan xafada Sëriñ Tuubaa nee na jël naa alxuraan teg ko fu ko kenn mus sa teg alxuraan yëkkati ma teg ma fu mu dootul teg kenn ba képp ku may jéem a suufeel man Sëriñ Tuubaa alxuraan déclaré na la guerre dellu waxaat ni rabitu bil quraani rek an bi kunni li ahad xayri wa jadala bi kunni ndon naa ci alxuraan ndon lu kenn mus sam te keneen dootu ko am te ko bëgg am ci alxuraan day bañ
del waxaat ne naajaaniyal munzil bil qur'ani hatta xadawtu mawrida zaman déyal naag suñ borom ci biir alquran ba man mi sëriñ Tuubaa bàyyi sëriñ Fallu Mbàkke ak sëñ Moodu Mustafaa ak sëriñ Soyibu man mii la def man may rotukaay way mari te loolu firndeel nañ ko alquran li muy rëy ak li muy bari ba suñ borom xamal nañu alquran benn arafam rek moo gën bépp yonent bu yàlla yónni sëriñ Bamba nee na alquran jooju bi ko suñ borom di wàcce muy ñëw ci Seydina Jibril man sëñ Tuubaa mokkal naa alxuraan laata suñ borom di ko wàcce ci Seydina Jibril waaye alxuraan nag sëñ Tuubaa daam ku mu ko féetale woon kenn rek la ko féetale woon muy sëriñ Soyibu Mbàkke loolu cër la kon yéen ñii màggal si fii li ngeen am tawféex la weer wi nag day weeru mat a bàyyi xel ndax weeru promotion la weer wii day weeru mat a bàyyi xel ndax weeru àgg ci suñ borom la weer wii day weeru mat a bàyyi xel ndax tëj nañ sawara tëj nañ àjjana lu ko waral weer wii la yàlla jël def ko muy weer wi gën ci weer yi weer wii la yàlla jël alquranul karim nga xam ne moom la sëñ Tuubaa doon jàkkaar loolu naan ko yaa kitaabal karimi anta habibi wa xalili wa habla kunta tabibi anta azzi wa mafxari anta jaayi anta kanzi yaa faxra kula labibi yaa rasulal karimi anta imami sunta fawqi taxtil wara imami moom la jàkkaarloog naa koy téye suñ borom bi yaay sama xarit yaay sama soppe yow yonent bi yàlla bi yaay sama xarit yaay sama soppe waaye yaa kitaabal kafal hidaawal boora ci weer wii ci la sëñ Bamba moomee alxuraan ci la waxalee boppam moom sëriñ Tuubaa ne ci alxuraan li muy rëy may yi ko yàlla may yëpp alxuraan suñ borom jël ko jox ko Seydina Jibril mu wàcc Seydina Muhammad sëñ Bamba nee na moo doon alxuraan moom alxuraan kitaabun bi narjo minallahi rahmatan wa nanjo bihi dunya wa uxra min alkarbi ca min laq waaye sëñ Tuubaa dellu wax ni suñ borom defal na ko moom sëñ Tuubaa leeru alxuraan ak mbootam ak baatinam suñ borom rëcc na ko teg ko ci loxoom te loolu mën nañ cee jàng yu baree bari benn doy na sëkk muy sëriñ Abo Mbàkke Madiyana Soyibu waaw jëwriñ mën naa ne ku mu neex nga baas sa baas ne da ngay màggal laylatul xadar ku mu neex nga woote ne da ngay màggal laylatul xadar waaye yéen sañ ngeen a wootee laylatul xadar ndax sëñ Soyibu daa am ci laylatul xadar cër boo xam ni ku yàlla sàkk musoo ko am te kenn mus ko am te kenn dootu ko am li ko waral nag sëriñ Tuubaa moo ni mel moo waxal boppam ni kulliyati mujizatun taqarat wa xayri xayraat la dayi ka doxirat nee na sama lépp mujiza la te mujiza bi ma yor mooy la gaa yi yàlla yoroon ñu segg ko seggaat ci man sëriñ Tuubaa ci laa tànn jox ma ndax xam nga lu tax Seydina Muhammad moo gën ñëpp lu yàlla sàkk moo ci gën suñ borom tag ko ci ay jikko ak ay melo ak ay melokaan ak ay cërëm suñ borom wax ak moom ni ko wal nañ mi isa hawa maa dalla saahibukum wa ma hawa wa ma yentux an al hawa in huwa ila wahyun yuha alamoo saydun xuwaasu miratin fastahawa wa bil ufuqi al ala suma dana fatadalla fa kaana qaaba qawsayni aw adna fa awha ila abdi ma awha kii muhammadu rasulullahi sono moom i samaam jàkkaarloog moom ne ko yow sëriñ yow muhammadu rasulullahi madaxtu rasulullahi ataaka annani maal ali wal ashaabi bil jismi wal xalbi naajaytuhu ajaabani bil usbi xaat surtout bil muxtaari kal jaare ni soxna moom mi samaam ne tagg naa Seydina Muhammad ba dugg naa ci biir xolam rasulullahi sey na sama yàpp yaram man Sëriñ Tuubaa waaye dee la nag moom ak Ababacar ak Umar ak Ousmane Alin ba man Sëriñ Tuubaa ku ma bëgg Seydina Muhammad waaye ku ma woon ginnaaw Muhammadu rasulullahi bu dee ci àddina bu dee dañuy fal imam moom lañ war a jiital bu dee dañuy diisoo ci mbiri àddina moom lañ war a jiital bu doon sax dañu faatu ñu war leen a jullee taxawu leen ku mokkal alquran lañu war a jiital yonent sallallahu alayhi wasallam bisu Uhud xare Uhud bi ñuy defar jullit yi ci des shuhada yi di leen jébbal suñu borom nga xam ne léegi-léeg ñu boole ñaar wala lu ko ëpp ci bàmmeel yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafay laaj bu ñu naree boole ñaar wala lu ko ëpp mu ne kan moo ci ëpp lu mokkal alquran ñu ne ko kii la moom lay jiital ci penku bi ñi ci des fare ginnaawam yonent saa salaam di wax ne man maa leen di seere ëllëg yowmal qiyaam ci kanamu suñu borom
bokk na ci njëriñu alquran muy ki koy jàng ki ko mokkal yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne kooku day mook malaayika yi gën a tedd ñoo bokk fu ñu toll ki koy jàng te mokkalu ko amaana sax dafay góorgóorlu di def ay effort yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne dana am ñaari fay dana am fayuk jàng alquran bi dana am fayuk effort yi muy def muy góorgóorlu yi muy def ak yeneen ci njëriñu ki mokkal alquran bokk na ci li mbokk mi tudd léegi waxay isma yu basmilu sabir fi maktabin yaktub lahu aliyu wa walidayhi wa liman yuallimu baraatan min naarihi faltaalamu ne gone sa doom ji nga yóbbu ci ci mu jàng alquran bis bi muy jàng basmala suñ borom dana far turam moom gone gi ñaari way juram ak ki koy jàngal alquran ci safara xam ngeen ne loolu njëriñ mënu koo weesu ëllëg yowmal qiyaam waajur wala bu faatoo waajur wi jàng bi xam responsabilité boobu mu fexe ba jàngal doomam alquranul karim ak ki ko xamul wala defu ko jiitu na bala ñuy dem yowmal qiyaam mooy bu nit ki faatoo ni ko sëriñ bi waxee idil qiyaamataani àllaaxira mën nañ jàpp ne ñaar la bu mag ak bu ndaw képp ku faatu sa àllaaxira tàmbali na ci sa bàmmeel foofu avantage jàngal sa doom alquran yar ko yarub alquran mi ngi fa ci lan yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne bu nit ki faatoo ay jëfam dana dagg ba mu des ñett sadaqatun jaariya loo defoon nit ñi di ci jëriñu tabaxoon nga jàkka tabaxoon nga alquran sosoon nga lu nit ñi di jëriñoo yool bi daf lay fekk sa jëf yëpp dafay dagg waaye loolu da lay fekk ilmun yuntafau bihi xam-xam bu ñuy jëriñoo taalifoon nga téere lu mel ne qurratul ayn wala téere bu mën a doon bu nit ñi di jëriñoo wala defoon nga kaset wala yu mel noonu képp ku ci jëriñu ku ci jàng wala ku ci déglu yool bi daf lay fekk aw waladun saalihun yad'u lahu wala doom ji yiw ju lay ñaanal xam ngeen ñaanu doom ci wayjur wu fi jógee amul lu mu yemal ku nekk mën na laa ñaanal waaye ñaanu doom ni muy dalee ak yool bu muy am fekkul leneen kon ki ñaanal ki jàngal doomam alquran yar ko yar boobu loola dana ko fa fekk bu fi jógee di ñaanal sa wayjur te xam ngeen ne foofa kat ku fa toll say jëf dagg na fa lañ tollee ñaan Sëriñ Tuubaa mii suñu yaakaar ci lépp di suñu royuwaay dafa doon ñaanal wayjuram ay ñaari wayjuram yépp waaye ku mel ne wayjuram mu jigéen Soxna Mariama Buso Jaaratullaahi nga xam ne moo fi njëkk a jógee xasida gu taalibe yu bari miin muy sindiidi daf ko ci ñaanal ñaan yu daw yaram nga xam ne mi ngi bàyyi xel loolu wa najjini wa jamii al muslimina maan wa najji walidati amina yallaahu yow suñu borom na nga ma musal mboolem jullit yi te musal sama wayjur wu jigéen woowu muy Soxna Mariama Buso Jaaratullaahi di ko ñaanal di wax ne laa taxtabirha bi ma laysat bi qaadiratin wala tuxayib rajaha fika yallaahu yow suñu borom sama wayjur woowu di Soxna Mariama Buso Jaaratullaahi fa mu nekk bu ko fa nattoo mukk lu mu àttanul lu mu mënta dégg wala tuxayib rajaha fiika te yaakaaram ci yow de yow suñu borom yàlla boo ko tas yàlla boo tas yaakaaram ndax xam ne ñaanu ku fi jóge sa doom di la ko ñaanal nu mel nga xam ne ñaan gi daf koy def ak ñeewant fii barzaqin maa qabrin kun laha wazaran wa min kurubin wa xawfin najjiyallahu yow suñu borom ci bàmmeel ak barzaq yal na nga ko fa wéttali waaye bépp tiis ak métit ak lu raglu lu ñuy wax ci bàmmeel ak barzaq yàlla bu mu ko gis yàlla na nga dox digganteem ak moom di wax ne di wéy ci ñaan gi ba fi muy jeexalee di wax ne wasqina maaha min maa i kawsari man ixtatahu min jamii xalq yàlla yow yàlla na nga ñu nandal suñu waajur wu jigéen woowu Soxna Mariama Buso Jaaratullaahi ci déegu kawsari bi nga xam ne
moom nga jagleel yonent bi sallallahu alayhi wasallam muy dégg boo xam ne képp ku ci naan mar doo ko defate te kuy texe ngay doon yàlla nañu yàlla boole ci ña cay naan kon loolu njëriñ la dafa jiitu moo tax mu jagleel ko ci ñaan waaye am na geneen xasida wa wasayna al insaana bi waalidayhi Sëriñ Tuuba ñaari way juróom yépp la ciy tudd di leen ñaanal ñaan yu daw yaram yoo xam ne da ngay xam ne kii bàyyi woon na xel loolu kon njëriñ a ngi ci loolu ki jàngal sa doom yar ko yarub alquran waaye ak lor a ngi ci bis boo dëddoo nekk ci bàmmeel say jëf dagg te bàyyi woo fi doom joo jàngal alquran xamal ko njëriñ li ba mu lay fàttaliku ci ñaan kon ñu bàyyi loolu xel kon ñu bàyyi ko xel te ëllëg kat wala nit ki bu nekkee ci bàmmeel ni mu koy sagalee doomam di ko ñaanal noonu la koy ñàkk sagalee bu ko doomam dul ñaanal wala sax bu doomam nekkee ci loo xam ne lu warut la lu jekkul la lu yellul la kon loolu bokk na ci njëriñu jàngal sa doom alquranul karim te gis ngeen ni ko Sëriñ Tuuba fonkee woon waa këram yi fonk ko te barab bii ñu nekk yaakaar naa barab la ngir wax fi loolu ndax seere la ci loolu kon ci njëriñ li la bokk bu nit ki nekkee barzaq ni mu ci bokkee ne comportement bu rafet bi sa doom am ki nga jàngal alquran ci àddina lépp lu mu def lu yiw noonu nga ci loolu la ci waajuram di siggee noonu la ciy sigiree ndike bu la sa doom defaloon fii ci àddina loo xam ne daf lay sagal ni ngay sawaree wax ko nit ñi mu nekk sag ci yow buñ demee ëllëg yawmal qiyaam te loolu ñu doon wax ci bu nit ki nekkee ci bàmmeel loolu Sëriñ Tuubaa wax wa arghabul ashya'i lil amwaati raddun ila dunya ma al hayaati walaw suwayatan ndax nit ki ñaaree lu mu am du xam njëriñam moo tax ñi xam njëriñu dund dëgg-dëgg mooy ñi faatu ñi ñàkk dund li ciy misaal mooy nit ku xëy wér amoo benn jafe-jafe daanaka njëriñu wér doo ko xam waaye bis boo fanaanee woon tawat lu dul wér du nekk sa yitte buñ demee ëllëg yawmal qiyaam ki nga xam ne jàngaloon na doomam alquran yar ko yarub alquran yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne ñaari wayjur yi jàngal seen doom alquran ba mu mokkal ko ëllëg yawmal qiyaam dinañ leen solal mbubb moo xam ne dana taar boo xam ne kenn lu mel noonu mësta am ci àddina taar bu mel noonu mësee si koo gis ci àddina kon mbubb moomu lañ leen di terale yonent sallallahu alayhi wasallam teg ci wax ne dinañ leen solal lu mel ne mbaxane yi ñuy solal buur muy taaj li ñuy wax couronne daañ leen ko solal ñaari wayjur yooyu ne couronne boo xam ne leeram dafay mel ne leeru jant fii ci àddina xam ngeen ne leeru jant dara melul ne moom fii ci àddina yan saa sam bi mu koy wax dafa wax ne ni jant di leeralee seeni kër xam ngeen ne pexe ci luy leeral lu mu rëy muy projecteur wala lampe lu mu mën a doon ni jant di leeralee bëccëg te leer gi tasaaroo daj fépp lu dul jant mënu ko yenn saa salaam nee na mbaxane moomu ñuy solal waajuru ki doomam jàng alquran ëllëg yawmal qiyaam mbaxane mi loolu lay leeree bu ko defee waajur yi dañuy mel ne ñu jaaxle te teraanga googu kat donte waajur wi jàngul alquran donte xamu ci dara teraanga googu suñu borom dana leen ko defal bu ko defee waajur yi dañuy wax ne waa teraanga ji ana ci lan lañ ko amee ñu wax leen ne suñ borom moo leen ko teralee seen doom ji mokkaloon alquran ci àddina kon loolu bokk na ci avantage yi nga xam ne nekk na ci xamal sa doom jàngal sa doom alquranul karim ëllëg yawmal qiyaam kon ñu bàyyi loolu xel ñu bàyyi ko xel xam ne àq la bu ñu waxee ne àq la mooy ëllëg doom mën na cee topp way jur
mën na cee topp waajur te ñu jàllale ci sax wax ne waajur yi nañu gën a bàyyi xel seeni doom jamono yee ci ginnaaw dañoo wax ne xëy na sax ba léegi sàccum gone dafa bëri fii ci réew mi waaye nañu xam ne responsabilité parents yi daf cee nekk ndax doom mbedd mi du barabam te xam ngeen ne suñu réew yi léeg-léeg ñu gis gone goo xam ne daanaka dafay doog a mën a dox ñu gis ko ci mbedd mi. ñuy leeral rek loo xam ne ci soññee la jëm te soññee gi jëmut ci kenn ci lu gone yi rek bi ma toogee Sëñ Mourtala mi ak Sëñ Moustapha daa am lu ñu doon waxtaane lépp mu ngi jëm ci alxuraan ji ak gone yi ni ñu ci war a góorgóorlu comme ni sëñ bi doon waxtaane soññee gi mooy yéen tuut tànk yéen lay waxal seenu warteef ci gën a góorgóorlu ci alxuraan ndax sëñ Mansour mii tey buñ ko dee teral ji teraanga ji ngir alxuraan damaa toog léegi sëñ Moustapha waxuma ko sax waaye damaa dégg mu di ko wax sëñ Mourtala naan ko lii dana tax gone yi gën a góorgóorlu loolu nag su ngeen ko bëggee mooy yéen di ngeen yi góorgóorlu seet ka leen jiitu fa mu teg tànkam ngeen teg fa seen tànk te bañ koo wàcc ndax lii ngeen nekk mooy li Sëñ Tuubaa gënoon a fonk ni ko sëñ bi doon waxee léegi képp ku mës a mokkal alxuraan Sëriñ Tuubaa jàppeetu la ndaw ku mës a mokkal alxuraan ba bindub kaamil ñëw jox ko danaan la bis ne ka tey bokkatoo ci ndaw ñi ci mag ñi nga bokk daana waxit ne fu ngeen toog di yónnee ku mokkal alxuraan nekk fa keneen nekk fa ku ko mag te ka mag mokkulu alxuraan na ngeen yónni ka mag te bàyyi ka mokkal alxuraan daana waxit ne ku mu yónni fekk moom sëñ bi ku mësa yónni ngay ndaw te mokkal alxuraan boo jógee di daw daan la da yow ba nga ñëw mu la doxal li nga yanu daa diis kon loolu dangeen ko war a xam bu baax a baax a baax ndax lu waay mën a jàpp lii mooy liy njëkk mooy liy mujj te mooy li nga xam ne mooy njariñ li ba faaw li may siy dool nag leen rek la mooy fonkeel gi rek ak bëgg gi ndax man de li may faral di wax ni may doxee mooy lu ma mën a nekk yaakaaruma ci sama njàmbaar yaakaaruma ci sama xam yaakaaruma ci dara Sëñ Tuubaa laa gëm ne moo may womatal boppam te loolu rek laa jàpp te gëm gi ne teguma ko ci lu dul ba ci lu mel ne si Mansour mi diggante bu gàtt bi mu fi am mokkal alxuraan wallahi alazim man xam naa duma ci dara lépp sëriñ bi la rek sëñ Seex toog naa ak moom fii ci néegam maa ngi moom képp ba waxtu minuit mais waxtaan ak moom ci ay cant yu ma koy cant ci daara jeeg sama jëmi bopp ba wax ja mel lu xaw a bari dafa ma mujj téye sama bopp ne ma leen laa bëgg nga xam ko dañ laa fàggu njëkk sa juddu kon loolu ci laa mujj di sukkandiku koo xam ne lu ma doon lu nit ñi naw ak kii man xam naa ne duma ci dara lépp sëñ bi la rek ngir am lu ma leen jox tuuti rek ngir ngeen gën a fonk li ngeen nekk te xam ne mooy lépp bis bi ma bindee sama ñaareelu kaamil di ko indil sëñ bi fekk la ko jiitu sax sëñ bi moo jël paquet kayit jox ma ko bi ma bindee benn ba noppi dindi xaalis ci poosam joxaat ma xaalis bu bari ne ma leen laa bëgg na am couleur yëpp nga ne kaamil boobu lu ma xam ci couleuru daara rek wut naa ko bi ma ko bindee ba di ko indi ngir maanaam li ma tax may wax lool rek ni ñu war a delloo fonkal alxuraan ndax ni ko Sëriñ Tuubaa fonke woon bis bi kaamil bi noppee ba ma koy indi ma ànd ak sama waajur ñëw ci kees nuyookaay bi bëkk néeg ba fa nekkoon xanaa ñi dëkk ci kër gi ñëpp dinañ ko xam dafa xawoon doon koo xam ne léegi day mel ne kuy soppi ay jikko xam ma xam gu wér ma ñëw maa ngi ànd ak sama waajur mu tëj buntu mu ne duñ dugg suba teel waaye moom daa doon koo xam ne du xëccoo dara mu waa de raseet toog tuuti ni ñu waxee noonu rek sëñ Abdou Samad fekk sëñ bi woo na ko moo ko sëñ Abdou Lahad soxna bi ñu ak sëñ Abdou Samad daa ne waa sëñ Bass yoo lee def fii mu ne ko ngóor si de moomu tee ne du ma dugg sëñ Abdou Samad daal di fëgg buntu fëgg yu met kooku daal di ubbi mu ne ko sëñ bi ngay téye xanaa xamoo ko mbudul dara sax borom alxuraan kenn du ko téye ñu daal di jàll dem
bi negsee ba nuyu sëñ bi mu ne ko sëñ Bass mi damaa fekk ñu téye ko ci bunt bi sëñ bi ne ko déedéet kenn du ko téye ku ko fa téye waa di siggi ne ko dañu maa téye kay mu ne ko seex mi sax kenn du ko fi téye waxuma laa yow kan moo ko téye mu ne ko diw mu ne ma da nga wooyee ko mu ñëw ma wooyee ko mu ñëw mu ne ko sëñ Bass mi lan moo tax nga di ko téye Cheikh Fall mi la war nga koo téye ci kër gi wax ma ngay téye baayam ñoonu rek suñ soxna maam xarit daal di indi ñu indi café gi mu teg sëñ Abdou Samane mooy xelli bi mu xellee xelleeb kaas daal may jox daal ne yow yaay borom alxuraan daal di xelli jox suñ seex sama baay ne ko nii koo def de noonu la ko sa maam daan defee sëñ bi daal di jël kaamil bi xool jox ko sëñ Abdou Lahad foofu yàlla daa dogal man teelumaa rafet loxo waaye biir na ma ne kaamil bi wér na sëñ Abdou Lahad xool ko ne ko leen di laa ci xam mu xam naa ne ak wér di mi ngi ci loolu li ma ci bëgg a wax rek mooy gone yi nañ gën a xam alquran gën koo fonk lu leen nit di xemme mal seeni bët bu xemme moo tamit mbirum saaxir la rek waaye la nga xam ne mooy sax di mujj loolu rek mooy li mat a jàpp te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da daan wax ni ahlul qurani hum ahlullahi wa xaasatuh ñooñ alquran ñoom ñooy ñooñ yàlla te ñoom la suñu borom jagoo li ma koy faral di nettalee ci sëriñ Bay Jaxate bi mu nekk Xuru Mbàkke daa am ñeenti ndaw ñeent ñu mës a ñëw ci moom te booba xaw ñoo kàllafe ne ko dañoo bëggoon a gis ku tedd ki muy sëñ mag boobu sëñ baa ngi njëriñ sëñ Bay Jaxate ne leen kooku gone du ko gis suñu ko bëggee gis dem leen ngeen jàngi alxuraan ba wattu ko bu ngeen ñëwee dangeen ko gis ñoom it la ñuy doon ay mag ñu dégg ndigal jàngi alxuraan ba mokkal ko ba jàng fi bind ba mën a bind ni mu mettee ñoom ñu dem jàngi alxuraan ba mokkal ko ba mën koo bind bañ bindee seen kaamil yàlla dogal ñoom ñëpp ñu wattu ñu indi kaamil ci sëñ Bay Jaxate bi nekk see sëñ Bay Jaxate dana leen dox leen wan ma ko li mu jublu ci loolu mooy lan xam gu sëriñ bi xam gu mu xam ne sëriñ bi fonk gi mu fonk alxuraan fi mu ko teg leer na ko ne bu ñu yeggee ñoom ñooy njëkk a gis sëñ bi ci moom yàlla dogal bi ñu jub seen njaareem sëñ bi ci boppam moo wax fere yi nekkoon foofu ne leen am na ñu ma war a indi alxuraan dem leen ngeen teerul ma leen bi ñu agsee sëñ Bay Jaxate njëkk muy jox loxo sëñ bi ñoom borom alxuraan jooju ñoo ko jox loxo ba noppi kon ñun suñ fonkul alquran danoo xamul suñu bopp rawatina nag ku laal dara ci sëriñ Souhaïbou koo xam ne dundam gépp alquran la loolu lu ñu war a xam la te war koo sàmm te xam ne njàngum alquran dafa doon loo xam ne li may faral di wax rek ñaar yi képp koo xam ne gisoo ci sa bopp war ngaa tiit ku yàlla dogal mokkaloo alquran juróo doom ji mokkal alquran su ma ko waxee day mel ni mokkal alquran daa yomb ki da nga ko war a mokkal wasa doo mokkal waaye daa am lu tax ma wax lool mokkal alquran day lan fardu kifaaya loo xam ne su ko ñenn ñi defee mu wàcc ñenn ñi su ko kenn defut ñëpp am bàkkaar yàlla duma ñëpp léegi yow alquran jërul la dara ba mokkaloo ko yàlla jox la ay doom ñëpp nga nangoo sacrifier yu ci ñoom ci wàllu dépense sa alal ngir lan benn wàllu njàng moo xam ne fonk nga ko di ko ca def ngir am nga yaakaar ci ñoom loo xam ne lii nga ciy fere ëllëg diggante su gàtt rek li nga bëgg soo ko amee maanaam da nga lépp dina retiré wu waat ñëwaat ci yow te alxuraan jëralu la lool kon yow bokk nga ci ñi nga xam ne mënoo taxaw ne man wàccel naa mboolem julli ñi bàkkaar te loolu lu mët a tiit la boo koy xool lu sew la waaye lu réerée la ki ko def am na benn ndam boo xam ne war a ko sante waajuram sante ko ñoo ko taxaw muy lan man yàlla boole na ma ci ñi nga xam ne julli ñi buñ deful woon lii duma yéen yàlla war a duma man teggil naa leen ko kim raw nag ndax nit ñi dangay dégg ñuy jooy seen bëgg alxuraan mag ñi dañuy wax ne képp koo xam ne danga ne bu sama baay doon dund ma defal ko nangam sa taaw baay du dund defaloo ko waxoo dëgg képp koo xam ne danga neen su ma delluwaatoon doon mag dinaa jàng alxuraan yàlla may la doom joxewu ko mu jàng ko waxoo dëgg
te suñu borom dafa doon koo xam ne kenn mënu koo nax dara ump ko ci li nga xam ne moo nekk ci xoli doomu aadama yi te nit ko ne la ëpp ci lay feeñ ci xolam mooy génn ci cëram. dina am loo xam ne tuuti na dinaa ko leeral foofu lay daanele waaye li tax ma di ko leeral nag man li may faral di wax mooy lii may wax wallahi alazim ñi ëpp ci ñi ma xam fii xam nañ ne dara taxul ma di ko wax ci sama bopp. mooy lan bu dee dong jooyu may dong sama daara daa fees bu dee jong jooyu may dong sama daara daa fees bañ naa ko ba te fi ne ku fa indi sax lu ci ëpp lay tax ma jël ay condition mooy tax ma jël benn kon taxu may wax waaye nit ñi dañoo war a xam charge bi leen yàlla gàll ñu def ko fi may daanele mooy lu jëm ci mbirum ndax dañoo toll ci jamono joo xam ne nit ñi dafa am lu ñuy def ci alquran ñu jàppee ko aw xewit te du aw xewit mook alquran ànd muy li ñuy wax tajwid. mu yëkkati ay kàddoom jële ko ci waajuram wu tedd wa di Serigne Cheikh Say Mbacké mu ànd ak rakkam Sëriñ Mouhamadou Moutalla ak seen mag soxna Mouminatou Mbacké ci jotaay bi kon mbokk yi ñu diglu fu waay nekk nga ànd ak dal te diglu kaddu yi ndax kaddu yi njariñ dong la te it moo ñu fi tax a ñëw kon nag ñu digloo sëriñ bi yëkkati ay kaddu ñaanal mbooloo mi continuer programme bi bismillah. sëriñ Mouhamadou Moustapha Mbacké nee na asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. sëriñ bi nee na kaddu yi nag xam na ne kaddu yi gàtt lay doon ndax nee na waxtu wi dafa xat te ci koor la ju nekk nee na fi ñu toll nii 4 heures jot na nee na kon li des ci waxtu wi lu néew la ba tax na dañuy gàttal kàddu yi moom de nee na dafa waxan rakkam ju baax ji di sëñ Moutalla Mbacké ngir mu jël kàddu gi wax ko waaye nee na xataayu waxtu wi moo tax mu jël kàddu yi ñu tënk ko rek nee na ñu ngi jiital nuyoo bi ci seen mag soxna Mouminatou Mbacké bintu Cheikh Ahmadou Mbacké Souhaïbou nee na sëñ Moustapha nee na mi ngi ànd ak sëñ Moutalla ñu ñëw fekk ci soxna Mouminatou Mbacké ànd ñëw teewal ko ci bés bi ak sëñ Abdourahmane Dieng ak waa quartier bi imam yeeg notable yi quartier bi yëpp ñu ngi ci fi toog ànd ak moom ci liggéey bi ñu ay nit ñu baax nañu dëkk ci quartier bi ñu xam ne it ay mag lañu yoo xam ne nii lislaam rek moo leen ñor ba tax na seen tànk yeeg seen yëngu yëpp lislaam rek la jumlu kon sëñ Moustapha nee na mu ngi leen jot leen nuyoo sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké moom sëriñ Souhaïbou di ko jaarale ci turu daayira Nahjul Xadaal Alhaaji bi nga xam Cheikh Ibrahima May Sarr mooy jëruñ daayira bi ànd kook mbokki taalibe bi fi teew yëpp ak fédération Serigne Cheikh Say Mbacké bi nekk Dakar nga xam Serigne Abdoulaye Cissé moo ko fi jiite te mi ngi ci détail bi toog ñoom ñëpp nag ñu ànd taxawal bés bi ba bés bi mel nii mu mel muy bés boo xamante ni yàgg na bi ci sëriñ bi joxee ndigal ak léegi li ko manqué ñaar fukki at ak léegi bareetul ñaar fukki at ci ren ñaar fukki at la ci ren kon nee na boobu sëriñ bi da ko woo boole ko sëñ Moutalla Mbacké mi toog ak seen bàjjen soxna moo maam Xari Mbacké ak safaram ba ñuy wax sëriñ Pape Touré wàcc na liggéey
boole leen jox leen otoom mu wax leen jox leen ndigal ngir ñëw taxawal bés bi boobee nag bu njëkk ba ñu ngi koy defee ci buntu kër ba boobu jàpp naa ne daayira bi sax taxawagul mbaaram seng la woon kon buñ demee ba tey jii xam nañ ne mbirum Serigne Touba amul tànk gannaaw tànk kanam rek la am waaye bés bi dafay bés boo xamante ne nii dafay bés bu rëy muy laylatul xadri xayri min alfi shahri muy guddi gi gën ci guddi yi di génn guddi goo xamante ne nii moo gën junniy weer muy guddi goo xamante ne nii weer wi ñu nekk muy weeru koor ci biir weeru koor la nekk waaye alxuraanul karim ci guddi gi la wàcc mu nekk guddi goo xamante ne nii nag suñu séddu la ñoom ñii di waa kër Serigne Souhaïbou Mbacké ndax koo gis rek am na bés waaye nag nee na ñoom seen borom moo leen tëral bésub laylatul xadr bii ndax Serigne Souhaïbou di seen maam dafa feeñ jamono ci juróomi fan ci weeru koor ci njaareem di baqatal mubaarak wuy ji boroomam ci bés bi tey ji guddig laylatul xadr ci fajar nee na li nga xamante ne nii moom la jàngkat tubaab yi di wax anniversaire kon ñoom de mën nañoo wax ne bés bi anniversaire u Serigne Souhaïbou Mbacké la ndax liggéey bi mu doon liggéeyal boroomam ci waxtu wii la matoon kon nag ñoom ñii de liñ ci mën a jànge mooy Serigne Souhaïbou li ko may loolu du ay caaxaan ndax Serigne Touba di waajuram moo ko jagleel dafa ànd ak nijaayam Serigne Amsatou fekk si ko ci njaareem Serigne Touba doon koo xamante ne nii amul doom taalibe kese la am ñépp dañ koy sàkkoo gis ngir mu jox leen ndigal mu dimbali leen waaye moom bi mu dikkee sëriñ bi moo ko téyel boppam di ko berneel boppam di ko toppatool boppam di ko teral ba teraanga ja jeex mu jël bagage yam ko doon terale yépp jébbal ko Serigne Souhaïbou xamal ko ne ko jubluwuma ci lenn day ngir bëgg ëllëg rek nga am teraanga waaye ngay jàngale alxuraan teraanga jooje ñoom nii xam nañ ne Serigne Souhaïbou Mbacké am na ko ndax ñoom ñii teg nañ seen bët ci biir teraanga jooju moo waral bis bi sama borom feeñal ko moom ab liggéeyam mate ci waaye nag ñoom de jàngat biñ ci am day mooy Serigne Souhaïbou la ko war ci alxuraan yépp defal na ko ba dem ndax képp koo xam ne nii Serigne Touba moo jur sa baay wala sa yaay tey Serigne Souhaïbou def nañ ci alxuraan wala bokk li ci ëpp wala seeni sët
kon moom la ko Serigne Touba doon liggéeyloo liggéey na ko moo waral bisu tey jii nekk bisub anniversaire am ci làkku tubaab waaye nag ñim fi bàyyi muy seeni kilifa ñoom it mujjewul puso bi mu réer ci ñoom Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké di xalifaam ci kaw suuf daara yi nga xam ne moom la Serigne Souhaïbou bi bàyyi yokku na ko boo demee daara ji nekk kër Serigne Souhaïbou defaraat na ko yokku na njàngalekat ya ba tey ji boo fa demee da ngay jàpp sax ne du daara ndax liggéey buñ ko liggéey ak am solo gu mu am solo boo fa dikkee waxtu wane ñay jàng ñu ngi jàng di tari di bind ay kaamir muy gën di yokk waxtu wane te amul benn fitna boo demee daaray ñànkar defaraat na ko daaray Serigne Omar Sey defaraat na ko jokk ci nag yeneen daara yu bari tey boo demee kër Serigne Abdou Lahad Souhaïbou Serigne Abdou Lahad yokk na ci daara yi lu bare bari moom itam nga ñëw ci Serigne Fallou mu Serigne Souhaïbou moom itamit yokk na ci lu bare bari diggante Touba ak Ndakaaru gii Ndakaaru moom mën nañoo wax ne mooy waxen si li hilma makaanal jaxli moom taxawal na fi daara joo xamante ne nii daara ju rëy la tey jii tamit Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké fii ñu nekk nii di Parcelles daara ji nga xam ne samp na ko fi xale bi doon jàng alxuraan léegi nii mi koy wax sëñ Mansour Mbacké Serigne Mansour Mbacké di doomi Serigne Fallou moom sëñ Mouhamed mu sëñ Baara nga xam ne doom la ci ñoom ñii ci daara ji Serigne Cheikh say sam fii ci Parcelles ci daara jooj la dara alxuraan ba mokkal alxuraan ba moo doon tari léegi kon nag li leen ci war lépp def nañ ko kon ñu jàng ci ne ñoom ñii lépp luñ mën a def lu dul futteku xeeñtu tànk seeni maam jéem caa teg seeni tànk lu ñu def lu dul loolu rek defuñu ñoom la leen war a def ñoom loolu rek la ñu war a def nee na ñoom nii nañu góorgóorlu delluwaat ci daara yi topp te jàngal leen te yar leen nee na loolu képp lañ mën a def ñoom ñii ñu fekk leen fa naw leen wala ñu xemmem la waaye ñoom nag leneen loo xam ne defuñu ko lu dul lool rek mi ngi mel ni lu olof naan ku wàcc sab ànd boo dem fekk ca borom nee na ñoom loolu mooy seen ànd jàngale yar taalibe yi toppatoo leen loolu mooy seen ànd ndax loolu leen seen maam bàyyil te ñu moytu nag wax ju bari ji nee na jamono biñ toll nii dafa mel ni jamonoy wax la nee na nañ ko moytu bu baax nee na wax ju bari ji amul njariñ nañu góorgóorlu li ñuy wax nag nee na ñoom ñii la ñuy wooye ay sët waaye nag ay taalibe lañu te moom la ñu bëgg a doon ñoom ñii waaye wax ji tamit suñu mbokk taalibe yi ci lañ bokk ñoom itam nañu góorgóorluwaat bu baax te moytu wax ji te fonk jëf ji lool fexe nag ba lépp loo xam ne ñu ngi koy def rek mu ànd ak dénkaane Serigne Touba dañu sax ci ak jub
bàyyi ay tere. nee na nag sëñ Mouhamadou Moustapha nee na mi ngi sant mbooloo mi yëpp nag nee di leen gërëm. nee na nag te di leen xamal ne leen kaddu yi nga xamante ne nii ñoom lañu faratal tey jii dafa xat waaye li leen sëñ bi yónni woon ngir ñu war ko jot li taalibe yi ëpp na lii waaye nag daayira bi moom nañu gën a góorgóorlu rawatina nag ci bisub laylatul xadr bii ndax moom la leen sëriñ bi féetal. nee na nag bu fekkente ne sëriñ bi da leen ko féetale nag ni ngeen xam ne sëriñ bi ab xolom la leen jox ndax bis bii mooy xolub lislaam ndax ci la Alxuraan wàcce moom la sëriñ Souhaïbou bu moom kon nag bu leen ko féetale waa Parcelles yéen a ngi ciy dox li ngeen ci war a dox waaye nag ngir gën a foog seen laxasaay te gën ci góor te xam ne demagu leen fenn ndaxte sëriñ bi bu jëlee lim gën a bëgg teg ko ci seen loxo sëriñ bi nee na na ngeen ko fonk te warmaal ko loole nag mooy bu ngeen defee benn ren na ngeen ko fàtte te fas yéene déwén ngeen def ci fukkam fexe nag ba kenn ku ne ci yéen la muy fasoo muy bésu déwén bu dikkee la ca war nee na mel ne moom rek mën na ko kenn ci yéen kenn mën na ko fasu ne kenn man mën naa ko def nee nag loolu bu ci yéen kenn ku ne fasoo ci loolu rek sëñ Tuubaa dina leen jàppale parce que nee na jërëjëf sant leen baax a tàlleen loxo yi moo seexal waajuram sëñ Aliou Diouf waaye sëñ Thierno ci jëmmi boppam day sëñ Thierno maam Aliou Diouf bi ko tuddee maam Thierno Ibrahima Fati maam Thierno Ibrahima Fati ndaamal daaru moom lañ ko tuddee waaye sëñ Thierno day moom moo féetewoo sëriñ Souhaïbou nee na ñoom ñii tamit nag fu sëñ Thierno tegoon tànkam rek fa lañ ko teg ndax bu suñu kilifa weesoo bu suñu kilifa geesoo dinañ gis seeni xalifa ci seeni ginnaaw ñoom ñii nga xamante ne nag ñoom ñi ñoo tolloo jamono fu ñu geesu gis leen seen ginnaaw kon ñoom dañoo doon jëmm yoo xamante ne nii alali sëñ Souhaïbou lañ est-ce que nee nag ñoom de seen xel dal na ci yéen bu baax a baax a baax bisimilah amin tal leen loxo yi amin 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 jërëjëf